Sen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch Ganu Thiès. Denga woor déet man kay waxuma dara dama lay laaj denga woor aywa teg sama xol bi sa dara de voilà ngoor maa la res ndog jamoy bës sama fii xol bii du nekk benn makku welaani denga woor maa ngi ñëw yaa ngi dama woor ki ne yaa ngi dama woor Ay ni nga ràccee baax na de naka mu lu xew dama lay laaj rek lu xew dama gis nga ràcc nii di lu xew 15 heures yéen trop xam nga mu yor heure waaye mu ngi tambaambal. heure bi moom kenn heure bi moom boo bëggee dégg dëgg. ko yor waaye mu ngi tambaambal ci yoon bi rek. saa yi heure bi pare saa yi koor gi day métti ba nga yaakaar ni heure bi dañ koo yokk. waaw fekk demeewul noonu. waaw waaye góorgóorlu ci koor gi rek. waaw dégg nga yàlla baax na man wax dëgg yàlla. kon yow bu baax ngay wax den wax naa ko man maa lay dégg fa tuuru ay saa yi damay wax ak yow rek. sawaay waxal ak man waxal naa looy yuuxu looy yuuxu. waaw garaaw amul problème dëgg amul benn problème. bàyyi fi may dóor sawaay yow. saa yow da ngaa réew sawaay sama mënoon jóg ba tey gis naa la dégg nga su mënumaa jóg bu sawaay bu mu amee ne bàyyi ma damaa woo. waaw jeex na xamoo ko lay ñaan jeex na. La fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye la fraîche yamul foofu ak yéen de la fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois la fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am
moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine la fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 la fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. lan la yow Niankou lan la yow tata waaw tata kaay lan la ma xala da ngaa sob dafa ñàkk sukura déet xam nga dafa sob di wóor xam nga kan moo ko wóorloo boobu léegi maa ngi ko lekkal mu bañ am na ko meew lay jël day mi ngi dem de day daanu waaw jeex na jeex na yow kan moo la wóor loolu lan ngay dox di wóor yow wóor wàcc na la dama fi nekk di wóor ci sama nit ñi waaw jeex na anda yow andi ko meew waaw jeex na mi ngi ñëw waaw tante gaawal waaw tante gaawal waay yëkkati ko xoolal waaw nijaay xanaa ki nekk fi yëngatoo lan moo xew waay lan bu bi tuuti gémmiñ gi mootu bu matt la de mootu bu matt ndànk solal jox ko meew bu naree dépassé fi yóbbu leen ko sakkoor konkiyaar moo gën a wóor woo leen sakkoor pipa du ngeen woo pipa woo leen pipa moo ngay jóg nee na na dugg def leen ndànk koy roofal roofal rek man day laalu ma waaw nangul na ko boppam alhamdulilah nangul na ko boppam félicitation Niankou ban yére laa looy woor yére bu mel nan laa sol yére bi nu mu mel yére bi ba ko mu yeggal ba ko bii nu mu mel séeréer bi la. sama yére bi waaw xoolal fii comme séeréer bi la ñu lool. non nu mu mel couleur bi couleur. kii pareegul woo leen bii Pape kii pareegul woo leen meew non gën a la rëy nga làmmiñ de gën a la ma ne yow bis ni ko tey bàyyil dégg waaw bàyyil dégg bis ni ko tey wàccal na la koor gi wàcc. kii mos naa woo seen kese mosul woor kër ga liñ fa nekk yëpp mosul woor man kenn tegu ko dara léegi c'est fini jeex na bu mu woor rek yow continuer sa woor tabaka moom mu woor il ma yóbbu meer bi ba da ngay dof rek xaaral def leen ndànk yéen da ngeen a amul gis nga nit da lay xool fekk pareegul de ñaaki c'est fini ñaaki jeex na kon c'est fini kon ñëw na jeex na jërëjëf baax na man maa ngi dem ci yow lu tax suukaloo lii. ñam na dama am jotu suukar ba ma war na dugg sa biir biir bi mais loo yàqam moo tax suukal la. waay yow yaa dafa sa woon félicitation waaye bul woorati dégg bul woorati indi loxo bi moom ci kaw de jërëjëf na ko koor gi wàcc dégg nga yow wala nañ laa bàyyi fii nga dee xam nga yow maa gën ci yow waa léegi indi lii bu ma ndogoo ma naan ko waaye indi lii waaye man maa woote ñu jox la meew waaw salte trop bugg na dox bi nga doon moom sax waaye xeex naa sama indépendance la xool ma wàcc na ma mais xool suukar ne lii si mais mi suukar tëj fii seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch Ganu Thiès. Ya salam